waxu yàlla woyeful ci nopp jaam du ñépp am capacité dégg waxi sunu borom loolooy sababu mu yónneenu ab yonent bi ñëw di ñu faram-fàcceel li ci téere bi di ñu leeralal nammi borom bi ci kàddoom gi mu wax fii toujours ñu wax ne arab yi nga xam ne alquran ci seen làkk lañu ko wàcc aaya daan na wàcc duñ comprendre li mu wax yonent faram-fàcce ne leen lii mooy jubluwaayu yàlla ci aaya bi kon tey bu nu yeggee ci mujj jamono mu am ñu dàq présence su kàddu yonent ci biir diine wane ne amu ci solo ka diine alquran képp la waaye li ñuy tuddee xadiis bokk ci lu nu sos la ci li ñu sukkandiku ba dàq mbooleem daanaka li ñuy def ci diine yépp dàq tabaski dàq aj mag dàq nodd dàq ni ñuy takkee dàq lépp parce que nee nañu yooyu ñoom gisuñu ko ci texte bi alquran ci boo ne yonent moo ko wax ñu ne loolu yonent moo ko wax waaye engagé wul diine l'islam kenn mës naa dégg lii ab yonent bu yàlla yónni ñu ne ay waxam engagé wul benn jullit est-ce que loolu xel mën na ko nam ñu ne xadis bokkul ci diine parce que nee nañu yonent moo ko wax te loolu mu wax engagé wuñu ñun alquran moo ñu engagé loolu la yàlla wax est-ce que loolu xel mën na ko nam su demee bu wóolu wuñu ne yonent kaddu yi ne wax ne moo jógee ci moom engagé wuñu parce que wóorul waaw sëriñ bi nan nga koy wóoloo pour yàlla yónni ko kon su boobaa moom du mat ndaw su fekkee mën na sos ay kaddu yoo xam ne du engagé jullit yow da nga accusé yonent ka war na yàlla kon su fekkee kàddoom yi muy wax du peser dara ci suñuy jëf ak ci suñuy wax alquran rek lañu war a xool luñ ca fekkul engagé wuñu kon dikkug yonent ci kaw suuf amul njëriñ parce que bu dee ay waxam wóoradee na noonu te moo ñu jottali alquran wóorutul loolu rek lay tegtal ñenn ñi dañu naan la sax ñoom amul lu wóor luy wane ne moo wax xadis bi amuñu ko moo ne day ñi wax ne moo wax xadis bi ñooñu ñoo ne moo wax alxuraan ji les mêmes personnes yi wax ne yonent nee na wax xadis tel ñu ne xadis bokkul ci diini ci même personne yooyu ñoo wax alxuraan ji yonent moo ne yàlla nee na nga ne waaw loolu dëgg la loolu nan la mën a nekke nan nga mën a dàqee ñaari wax yi ci benn jëmm ji loolu du dara lu dul yàqule kese dëgg la nag yonent danañ ko sosal loolu lu wér la yonent danañ ko waxal lu mu waxul loolu lu am la ndax arab la daan wax ay nit mën nañu créer ay wax ne moo ko wax loolu day dal wolof yi léeg-léeg nga dégg ku léeb ci wolof ne wolof nee na léeb aw léebam woo xam ne wolof waxu ko moo ko wax doomu baay doomu bañante la loolu du lépp loolu kuy def règlement de compte ak ay doomu baayam te doomu baay du doomu baayante am na ko yor ay doomu baayam te bëggante nañu yow yaa léeb loolu yow yaa am compte yooyu réglé ak sa famille noonu la mën a dalee yonenti ci ay waxam ba wax ne moom ku ko fenal man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu min an-naar mu ne waaye ku ma fenal daajal bang xaar safara wax na dëgg mën nañ ko fenal mën nañu ñëw wax ne moo wax lii te waxul te loolu boroom xam-xam yi prévoir nañ ko loolu moo tax ñu indi li ñu tuddee mustalahul xadiis ne nañuy segg wax yi ñuy wax ne moo jógee ci ñoom ki koy wax ñu segg ko segg bu sévère boo ñëwee ne yonent moo ne ma li ñuy njëkk a xool mooy ndax dund nga ak moom d'abord ndax dund nga ak moom soo dundul ak moom ci koo jëlee wax ci diw laa ko jëlee diw ci kan la ko jëlee mu ne ci diw ñu xool diw yi nga tudd ak seeni jamono dañuy dem bay xool sax ñoom
seen comportement ci jamono est-ce que mës nañoo fen xam nga loolu sévère na ba mu ëpp bu ñu la xamee nga mas a fen benn yoon bal leen ma ci baat bi boo joxee xadis dañu naan xadis bi duñ ci sukkandiku parce que dégg nañ ne mës naa wax lu dul dëgg xam nga loolu sévère na ba ëpp nit ki mën naa wax lu dul dëgg te fekk lim nettali dëgg la waaye comme xas nañ la ko xamee benn yoon dañuy teg xadis bi xoolal njàmbaarte googu ak yitte yooyu boroom xam-xam yi def ci ànd ak am ñeneen ñoo xam ne yàlla suturaal na leen ci jaamu yàlla ñu mën a gis yonent yàlla suturaal na leen ci jaamu yàlla ñu mën a gis yonent te ay téere leen ci bind yàlla xéewale leen ñu gis yonti yàlla muhammad laaj ko ne ko yaa rasulallah damay dégg xaddis sàngam ak sàngam ndax yaa ko wax mu ne ko maa ko wax ku amul niveau gis ko nag beneen affaire la waaye yii boroom xam-xam yi tegoon ci ay clé di segg xadis di xool ñi koy wax fan lañ ko jëlee lu tax ñu wax ko ci lu ñu sukkandiku sóoroon ne mënees na ko sosal lu mu waxul te loolu gars yi réussir nañ ci lu bare loolu yóbboo na sax rejeté nañu ay xadis yoo xam ne boo toppee ba ci biir da ngay yëg ne lii yonent moo ko wax waaye lu tax mënuñu koo jël parce que dañ ne amuñu certitude que waa ji li mu wax wér na te wallahi wér na waaye benn nit bu taxaw fee dàq xadis yépp ne même bu ko yonent waxee sax même bu ko waxee engagé wul jullit yi loolu garaaw na loolu moom boo ko xasee tàmbali boo paree ci xadis yi jubalal direct ci alxuraan parce que su boobaa da nga ne wóorul ndax moo ko wax parce que comme yonent bi mu ko waxee fekkee woo ko dafa am ñu la ko jottali te ñi la ko jottali ne la moo wax alxuraan ji ba nga gëm ko ñoo ñëw ne la moo wax xadis bi yow nag benn critère rek nga mën a wax mooy ñi jottali wax ji lan moo doon seen jikko est-ce que ñu dëggu la ñu woon est-ce que ñu amoon xam la ñu woon est-ce que ñu mënoon a jàpp wax ji la ñu woon est-ce que dundoon nañu moom wala ki nu wax ne moo leen wax est-ce que dundoon na ak moom yooyu yëpp ñu di ko dajale ngir ñu sàmm ko waaye jullit bu naree yàqule loolu du ko xool waaye ñun dafa bokk ci li ñu gëm mooy waxu yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa engagé jullit yëpp même su doon am na ñu ko waxal loo xam ne waxu ko loolu ñoom la engagé loolu kenn mucc ci àdduna yàlla sax waxal nañ ko lu mu waxul